asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen jaar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek comme d'habitude gën nga si chaîne bi ngay doog a tomb si vidéo bi doo def leen lu dul abonné nga bës cloche notification bi ndax ngay mën na jot d'autres astuces yu xamante ne si ne ay jëm si wàllu technologie si wàllu téléphone application tout das ko si dugal boo ko defee rek da ngay mën di jot vidéo yëpp ñu si dugal. tey aimé vidéo yi baax di ko aimé ndax moo ni gën a may doole suñu chaîne bi tey nag dañ leen indi beneen astuce bu simple rek maanaam boo xoolee iPhone yéen ñore iPhone comme ça saaru clavier souris bii nii may teg sama loxo naka ngay def ba mën ngaa am sa iPhone nga activé ko si boo xamante ne si ne parfois dafa lay yombalal lu bëree bëri en plus boo bëggee redémarrer sa téléphone tamit boo ñëwee fii mën nga ko fee fekk en plus ak yeneen yoo xamante ne si ne soo ñëwee mën nga ko see am quoi. bëggoon a redémarrer sa téléphone par exemple boo si cliquer nii nga ñëw appareil boo ñëwee suite bi fii da ngay mën a am fii sa redémarrer ak yeneen xamante ne si na laqu na si biir icône bi nii quoi. lii nag boo ko bëggee activer si sa biir iPhone am na ñoo xamante du wàccaale moom par défaut nag bu dee demee ne jëmm jamono nga bëgg kaa am si sa téléphone très facile da ngay ñëw fii réglage soo cliquer réglage par défaut nii la nga avancé nii ba ñëw accessibilité nga cliquer boo cliquer accessibilité nga ñëw fi mu defal touche mais nii ba ñëwee touche mu nii assister touche moo nekk nii si kaw par défaut nga cliquer si kaw boo cliquer si kaw par défaut moom day décoché wu nii gis nga bu nga décoché rek day apparaître day dem dootu fi nekk léegi bu nga activé waatee gis nga day daal di ñëwaat moo nekk nii pour nga décoché yow mi ko bëgg nag boo ñëwee fii da ngay activé rek bu ko defee mu activé wu bu ko defee da ngay mën a daal di am lii foo ko bëgg a avancer rek surtout yéen nga xamante ne parfois dañuy capturer ay vidéo yooyu dina la dimbali bu baax ngay mën a avancer clavier bi nii fu mu la neex nga bëgg ko faa teg boo si paree mën nga kaa désactiver mu dem dootu si nekkati mais bu la neex mën nga si activer tamit mu nekk. voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na vidéo bi du gudd loolu la woon rek. di ngeen xam ne rek ngeen wéy di abonné tey partagé tey aimé vidéo yi ba te xam ne da ngeen jot yeneen i vidéo yeneen i astuce yu bëree bëri ñu ngi leen koy préparé incha allah di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.